bu yalla walé bufti bi ki ñëk juk ci bammélam moy sayyiduna muhammad sidil akhirina ajazat kull al wara bu né bëré juk taxaw mom sayyiduna muhammad fëgg abubakar umar usman khulafa al arba'a wër ko mu jitu ful bi top ci ginnaw lakum bizatun ajazat kull al wara yalla niko yaak ñi la gëm ñëpp ñew leen fekk ci ma fi ma atté leen yow sayyiduna muhammad lakum bizatun ajazat kull al wara sayyiduna Muhammad jitu ful bi top ci ginaawam étincelle safara yi di dal gañ ñu naan Muhammad sawara wi baadu pour ñun lakamujizatun ajibatul wara ma way innaha tarmi bi shararin kal qasri ka annahu jimalatun sufur lakamujizatun ajibatul wara étincelle yi di dal gañ ñu naan waaw Muhammad sawara wi baadu pour ñun mu naan leen dalal leen seen xel amul benn xol buy sopp sayyiduna Muhammad di dem safara sayyidul mujahidina ajazat kull al wara ma way ndor mak jitu ful bi top ci gannaawam ñuy daagu ba buntu al janna taxaw lakamujizatun ajazat kull al wara yalla ne ridwan mi yor ciabi al janna ki ma la deeyon turam ne la bu ñewé buntu al janna présenté wu tegal ciabi ji ci loxom lakamujizatun ajazat kull al wara ma way ndor mak ak si ridwan laj ko niko yaw la kan sayyiduna muhammad joxoñ bopam niko ana sayyidu wulid bani adama lakamujizatun ajazat kull al wara may sangu nit ak jinne ma gën ci li yalla bind may bayu fatima ak rokha yak mu kalsu may sayyiduna muhammad sidil walina ajazat kull al wara ala ati bab al jannati yawm al qiyam fa astaftahu fa yaqulu al khazin man anta fa aqulu muhammad bika umirtu an la aftaha li ahadin qablaka sidil akhirina ajazat kull al wara xamalik bu sayyiduna muhammad duggé ñam yi dëkk rappel wo leen ñu ñëw dugg al janna moy ni ko soppon ndax al mar'u ma man ahabba ta man ahabbani kana ma'i fil janna su boba ñu naan ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam sangi bi bagina yalla ni ana cheikh tidiane bay mu ne maangi mu ne aljana ngok xamalik may ana nga mu ne maangi aljana ngok alaji dut kenn mbay ana nga maangi aljana ngok jabotu bay mbay ak kep ku leen sopp aljana ngok dugg leen ci dara ci sayyiduna ana alhaj modou fall maangi ah fall nak maangi ne ko dugg mi xam